la nekk boobu ba léegi maa ngi fi toog xaw naa fa yàgg de. non man maa ngi woon ci biir te damaa woon gan. voilà daajal ma dugg ci biir jël balaa day kaas. kaay loolu mën nga koy dimbale balaa day kaas moom tey jéggal naa ko parce que yéen seen i xeeti ataaya moom. non tey danañ ko suukar. salaamaaleykum. maaleykum salaam. na ngeen def. laajal nii. ndagam. cool ni. ndagam. xanaa bii moom soo ko simee mën nga koy. non yow sama boy nga. non bi ngay am a dàq. jantal boy. grand bi ci loo dee de. waaye cool ni boy. si jàmm. mais seen copain daa mel ne temps yi moo tee koñ bi de. non kii jantal gis naa ko. jantal boy la gis naa la. mais yow soo gars yi dama leen a soxla woon. dafa am lu ma remarqué ci koñ bi lu doy waar laa fi gis ndax paa bi daf ma woo Père Diaz na ma koñ bi temps ay agression dafay nekk. paa bi dañ fay yeewi xaram di fi këf ay poset di fi këf saagi jàmbur yi te loolu war naa mën a ñàkk ci koñ bi. maam benn affaire boo xamante ne maa ko jël nag man à main comme kenn ci koñ bi ngeen dëkk fi yaa leen di ay boy yu cool ngeen amoo leen benn problème. koñ bi damaa bëggoon ñu yokk lumière yi. yokk sécurité bi tamit. duñ jëli ma Samba duñ jëli ma Demba yéen ñi dëkk ci koñ bi man ak yéen ñu bokk dëkk ci koñ bi xam nga instant bi daanaka man koñ bi daanaka fi laa juddoo ndax on est des frères. damaa bëggoon ñu samp fii di garder koñ bi ndax kat koñ bi jigéen ñee fi ëpp ak xale yu ndaw yi te ñooñu ñoo waroon a gàddu seen sécurité. kon nañ ci góorgóorlu fii ngeen di toog man dinaa indi meew indi ataaya dibi sax danaa leen ko jëndal. xam nga bu ngeen fi toogee minuit 1 heure 2 heures ku ne dem tëri. loolu taxaw ma ne naa fi jaar laaj leen ci li fii seen xalaat. waaw loolu dem moom day ciy parce que père barki dem moo njaay rek mi ngi ma koy wax mi ngi naa ma agression yi bari na. veille bi dañ ciy saxaar ndax Burundi gee ma nekk ndegam dëkk la mu wàllum sécurité bi ñu jox la ko kon xam nga ne koñ bi moom du ñu jaaxal incha allah rabbi danañ ko gérer. non grand ñun moom dañuy rafetlu geste bi quoi ndax su la neexoon nga ni da ngaa logé ci koñ bi rek sa yoon newul ci koñ bi. waaye gis li xew ci koñ bi te mosu fee xew ñun koñ bi fi leen juddoo fi leen màggee lii mosu fee am di rey ay nit di dugg ci ay gétti jàmbur rend seeni xar fees ko dem di këf ay postitu jigéen yi di dóor ay nit ñuy daanook affaire yooyu noonu li dafa ëpp quoi ñun nag moom geste bi rafetlu nan ko ñun xoolal ñu ngi sa gannaaw ñun dañ koy sécurité ni nga ko bëggee si ni dëgg la wax nga dëgg. waaw man li ma ci wax du bari bon dama naan grand bu ma estimé la ku ma fonk la ndax dafa wàcce boppam chaque jour fii la ñuy romb day jël temps am nuyoon teeg ñun kon loolu ku koy def rek nit ku baax nga lii nag waruñu woon a xaar nga ñu koy wax ñun ñoo ci waroon a jiitu ñun ñoo war a mën a veiller ci koñ bi di xool di xool li fi xew ak li fi xew ci koñ bi yëpp waaw ndax ñun ñooy toog ba yenn heures yi kon ñun ñoo ko mën a doxal en tout cas ñu ngi ci sa ginnaaw loolu moom initiative bu baax la mais nag ñu def ndànk ndax apparence day naxaati de. waaw d'accord yéen léegi booy kontaan naa léegi li ma leen wax nii sama xol sax sedd na parce que xaw ma woon da ngeen ma ko nangulee nii. incha allah rabbi tey jii ci ngoon su ma wàccee. waaw danaa ñëw ñu waxtaan ñu commencé ko bis ni que tey amul problème amul benn problème kontaan naa ci jaajëf grand jaajëf fii la waaw tey fii la. ok wala dara. mais sa waay grand bi gis nga xeetu parfum. jantal grand la moo dàqa sañ sa ci lu. non mais naanaan la. non kii du seer. def leen ndànk xam ngeen yéen bu leen nekk ay dof genre grand yi wax naa leen maytul ma leen kii bu jugee di ciikar di jaabante duggam ak génnam bari na mais lan moo tax chaque jour yëre bi muy sol ak suba du bokk. mais booy kii business kat la gis nga businessman yi ñoo dàqa sañse ci Sénégal lu leer laa lay wax xanaa moom ci moto la yam kii su ko neexoon chaque jour chaque semaine mu changé oto. yow booy dafa mel ne grand bi sama bukk bi daf ko màtt quoi bàyyi leen bu nit amee ngeen am lenn loo leen koy soxaree wala dara kii dafa mën sañse nangul ko rek après nga jàll ci leneen. quand même nga grand Burundi yow moom xoolal bokkook ñoom ndax da nga mën a solu da nga mën a sañse. da nga xam waxin da nga xam ni ngay waxee mais ñii. loolu la. allo. madame excuse non sëriñ ma woon dama am lu ma doon gérer fii damay quelques conteneurs yi ma doon wàcce mais maa ngi nii maa ngi ci koñ bi xaaral ma j'arrive ok booy maa ngi yàq waxtaan bi de c'est que madame may wootee amul problème waaw léegi yéen wala teg leen foofu seen baaraam grand bi nee na dernière heure bi da ngeen ko teg leen nag bu leen ko fi ataaya de amul problème bëgg lañu def waaye Serigne Dieye daa mel ni li nga ci wax ci nekk de daa mel ni yorul dara tiitër la bari dama ko tuddee Serigne Dieye kii doo ko tuddee dara ndax yorul tiitër lu mu joxe tous Louga ni mu tàngee kii li muy sol kii dafa neex kii lu ma la wax ci moom rek takkal téere yi nii la ñuy def amul problème duggal ci biti bi lijjanti sukare war nga ma génne man yoruma dara tous laay naam xale yaa ngi nii de xale yi de tarkal la tarkal la kii Soña la tudd Soña doomu ko président xam naa ko kii ab xaritama ana
ana waa papi nett bi sax sa gémmiñu borom la dàkkee. waaw te digga bor la maa ko di ko laay kii mooy Anna. te nag loo ci xam ne anaam gi dama koy soppi gis na ko tey ma koy woowee ana Soña yaa ngi dégg loolu. dama koy diri na ci xool de. ah waaw waaye olof Njaay nee na. dëgg la dëkk dóore fayu ko ta sool. damay fayu ba mu neex. waaw nee na laay la tudd de. bis na ko tey tudd dama koy soppi man tamit. noo koy soppee bébé laay laa lay la wax. ilaha illallah bu ma juddoo ba léegi mosuma dégg bébé bàyyi li ngay wax. c'est la première fois ma dégg bébé te loo ci xamul sa noir bi su ma demee kër ga dama koy soppi def ko peinture bu noir ndax yow ndax sa noir bi saf na ma naa la xamal ñaar de waxtaan wi du fi xaj te yow xam naa la da nga wax ba njëpp ñu dégg nga dana koy soppi def ko yeneen waxtaan ndax waxtu waa ngi dem dégg nga Anna ku leen bàyyi ngeen dagg waxtaan. loolu la ñuy def. waxtaan bi neexoon na dama doon ngeen toog ba si kanam. bébé laay. ah ba suuxi ko yaa ngi dem. ana waaw waaye jànk Fayda bu ñu xamoon lu ma leen waaj. man de paa yi ku leen fekk ñu naan leen wax bébé fu ñu jëm. yow ba ma kon moom dafa jàpp ni man dama xaa nopp. xaw ma laay xaw ma bébé laay ba ko mu mel ne bale noonu may wax ma naan ma peinture noire. inde da leen drôle inde yi ñuy teg si gaz bi. jànk yow baaxoo da ngaa baax doole. waaye dem foofu dañuy bandi bandi du. yow paa yi xaar leen ba tabaski bi jàll. tey sax mi ngi guddi nan dem. kañ dem. kii di Modou Lamine. waaw père. oh Modou Lamine nam naa la. maa raw ci loo nekk. ci jàmm. ci père dafa ñu ngi lay ziar. sant yàlla lu bees. yaa ngi am tawfeex. sant yàlla baax tawal. alhamdulilah. ana waa dëkk boobu xamu burus ñu xamu Burundi. père kenn waxalu Burus. waaw. Burundi lan lay wax. waaw Burundi damaa jàngul. waaw père yow da ngaa ancien modèle trop yow. damaa jàngul. sa baay bi nga yóbbu police moo metti ndax maa ngi fàttali ko bis ba lay gënte. macha allah sa papa dañ na lu ne dañ na ko. ah wutal la xar mu ponkal ak nag. nga ko yóbbu police loolu ñaaw na. yéen père. waaw. yéen pourquoi da ngeen di ñëw chaque jour ngeen dal sama kaw yow xam nga lan ma sama papa def. lu mu la def lu mu la def. sama papa war na maa fekk ma taxaw ak benn xale bu jigéen sama papa di wax ak man ba di ma dóor man je suis majeur vacciné dépassé naa fu may dóoree. vacciné père loolu doo ko xam enseigne nga. yaa ngi dégg. sama papa war naa dikk di ma dóor man te sama papa defuma ko waxuma ko bu dikkee nag yéen tuur leen di wax dikk na nii nee naa Mamadou Lamine nii Mamadou Lamine naa te man defuma ko dara paa bi yéen a war a waxtaan ak moom quoi. waru laa dóor daal ndax léegi moom grand nga daal. waaw grand nga. wax leen ko dëgg. waaye nag dama doon waaj a def opéré tabaski. waaw. père kenn dox opéré. opération tabaski ngay wax. waaw si man sama njàng dafa soriwul. waaw dof de. waaw dama koo bëgg a def nag woo la nga jàppale ma. waaw bu ko defee da nga am sa xar am sa xaalis. maanaam ma teel la xaalis beeg yooyu noonu nga. déedéet waxuma wàllub xaalis de ndax wàllub xaalis amoon naa ci bés xaalis dafa seytaane dama bëggoon nga simmeeku takk sa ndigg ñëw jàppale ma ñu xott xar yi ak sangub xar yi loolu laa bëggoon. père loo wax. ah dégg li ma la wax. maanaam man da ngay def opération tabaski sa xar yi man ma ñëw def ko nan man. di leen sang. yow père da ngaa réew de. ku réew. yow laa wax da ngaa réew kay. yow Mamadou Lamine yow on sait que de. yow moom pas yëpp yaa ci gën a dof nga doo wax nank da ngay wax di tufliwaat. avec sama comportement ni barki démb Ndiaye laa jóge Burundi indaale million ngay dikk naa ma damay dikk di raxas di sang xar ak ni ma mel ci réew mi. yow da ngaa yor tus. di duul rek di duul xale yi jigéen ko fenn ka dajale di duul yoroo tus. maa tey waaye jugal nga dem sa yoon waaye. sa bàyyi lim na wax lépp. waaye jugal fi waaye. yow yoroo gat. sa dara ju ëndi ji. duul muy. waaw xam nga fii man xaaral man père dinaa leen def musiba parce que man xaw ma ban ñàkk fayda leen gis si man ak ban yebeel leen gis si man ba tax ñu may du ma ci boole wax ju bari sax.